أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaaraka wa taala mu defal nu tawfiq wala nit defal ndimbal. mbokk yi nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm ni ki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen. an anasin radiyallahu anhu an innabiyi sallallahu alayhi wa sallama qaal man aala jaariyatayni xatta tabluga jaa yowma alqiyaamati ana wa huwa ka haatayni wa damma asaabicahu rawaahu muslim. anas yal na yàlla dolli ko ngërëm jëli na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yonent bi ne man aala jaariyatayni ku jaboote ñaari gone yu jigéen mooy koo xam ne yar na ñaari gone yu jigéen xatta tabluga ba ñu kallafe ba ñu nekk mu kallaf waaye itam ba ñu am borom kër jaa adik yowmal xiyaama ci bis penc ba ana man wa huwa ak moom ka haatay ni ki ñaar yi wa damma asaabiahu tamu boole ay waaraamam. fii nag xajjaliwul waaraam yi waaye loolu lépp dafay tegtane jege goo xam ne képp koo xam ne taxaw nga ñaari gone yu jigéen moo xam say doom lañ moo xam say rakk lañ waaye nga taxaw leen taxawaay bu mat sëkk ba ñu doon mukallaf taxaw googu nga taxaw seeni mbir yar leen yar bu mat sëkk ba dara mànkul ci seenu yar ba ñu war a am borom kër nga jox leen seeni borom kër loolee day tiyaabu ñu màgg ci taxawaay boobu koo xam ne am na ko ci jigéen. taxawaay boobu nag ni mu doone lu màgg doon rëy tax yonente bi ne képp koo xam ne def na ko nga xam ne yor na ñaari gone yi jigéen ba ñu kàllafe ëllëg yowmal xiyaam moog yonente bi ñooy dëkkaale ci aljana dëkkaale goo xam ne gu jege lay doon. kon daal taxawu ay gone yi jigéen yar leen yarub lislaam bu mat sëkk bu jaaru yoon bañ doon mu kàllaf nga jël leen jébbal leen seeni waroom kër loolee kat bokk yi lu kawe la lu màgg la. dañ ciy dégg ne jigéen jamono boo xamee yor nga ko bul ko sàggane bàyyi ko ci li ko neex rek bàyyi ko fu ko neex nekk lu ko neex def waaye nanga ko toppatoo yar ko yarul lislaam mat sëkk ba mu doon mu kàllaf war a am borom kër yàlla nañu yàlla defal tawfiq defal ndimbal in uridu ila al-islaha ma stata'tu wa tawfiqi illa billah wasalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.